mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna ba tax na ñu ngi leen di nuyu fu ñu leen daan nuyoo di leen safoo te di leen ndamoo di leen waxati seen émission mbégte ak bànneex daal dina teew fi nga xam ne moom mooy Paco TV fa laa jaar di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di béggee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo kanamoo li nga xam ne moom mooy seen leader Paco TV di leen bàyyi xel bu baax a baax fa laa jaar di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen leeru dënn te may leen wërgu-yaram bu baax a baax ndax wërgu-yaram dafa doon li nga xam ne moom mooy alalu nit ba tax na fa laa jaar bu baax a baax di nuyuwaat bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw ndax du seen bonte moo leen fa yóbbu waaye di leen bàyyi xel bu baax a baax di leen ñaanal yàlla génne leen ci guddi yi lëndëm yooyu te buñ ci génnee yàlla buñ fa duggaat waaye fa laa jaar di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo dëddu àdduna dina ñaanal la suuf sedd seen kaw bu baax a baax dina ñaanal tamit yàlla wàcce si ñoom yërmande fa laa jaar di nuyu personnel télé bi yëpp ku ci mel ni Baye Fall waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu PDG Pape Sow di nuyu tamit suma techniciens yi di nuyu bépp animateur bi nga xam ne yaa ngi yeewoo fi nga xam ne moom mooy Paco TV ba tax na tey nag dama dalal ay naanaan yi nga xam ne bëri nañ li leen di gis naanaan yi nga xam ne ay xale lañ waaye ay talent kese lañ tey ñu war a janook ki nga xam ne moom mooy DJ Za fii nga xam ne moom mooy émission bu mag bile bi nga xam ne xale yeeg mag ñi dañ koy xaar muy mbégte ak bànneex waaye ba tax na dama leen di bàyyi ci kanam tuuti incha allah ñu ñëw daal di ñëw di leen fàttali ngeen bës si cloche yi ngeen di abonné woy di abonné ci li nga xam ne mooy seen chaîne bile ndax ngeen di mën a am li nga xam ne moom mooy émission yu mag yi nga xam ne moom mooy am fi nga xam ne moom mooy Paco TV kon gars yi dama leen di bàyyi tey ma indi leen naanaan mu woy ba ware ma wax leen ki mu doon ci kanam woykat bi artiste bu mag bi looy dugg see lan ngay may sénégalais tey lan ngay may sénégalais tey ndeysaan Alaaji Góor Lambaaye seki jirimi ci mbey saxaya nga lamba suma jooyee Babacar dama gisul kama mi noon dama daan jox te duma ko laaj sama yaay de naaru yaay sa feetooy waaw waaw ndeysaan waaw waaw masagi ña ngay baay ba waaye sa fiyatu me ngay yaayam ndeysaan yaay de teel a reer yaay booy yooy naa la waaw yaay booy sama yaay awoon la moo tax ma reer dëgg la yaay njëkk a foot njëkk a paase sama bii kër baay waaw waaw yaay jooy naa la yaay booy waaw waaw dan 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 waaw waaw waay ndeysaan boo amee sa xol nga jël ko ko bëgg bul de gaaw bàyyi man xamaloo ko ba saa yoo mere damay feebar siri man daal sonn naa ayee boo amee sa xol nga jël ko ko bëgg bul de gaaw bàyyi Sénégal mi naanaan ne lii yesirisituna Cerno Mamadi Sako tam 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 darati Aminata koy kasirata yeah
yaaya xanaay waaw yee Mamadou Moussa Faye ni tererere yéen waa Paco TV waay yal na seen i ñaan ni nangu amiin yaa rabbi waay yéen mooy baax rek bay fal woo naa la gis nga tey jii bu ma doon sax ma bala ndax sama baby laa war a dajal ndeysaan moom de dama ko nopp ba aw ma ci moom sago ba tax na saa yu xewle ba ma dëkk jaake waaw yow doole moo mën dëgg yaayo waaye doole mbaaxut waaw man su ma demee bay bëgg xaati dem ci Sénégal mu dama waaw ndeysaan kontaan naa de Sénégalais kontaan nañ tey yani boroy waaw yow ku ci man samaram daane waaw kañ bare di desa na suube birayam bayal la ilaha illallah ay waay li la la ay waay la la indeeti si Paco TV yàlla xam na ni xel yi yëpp dem na ci Ndongo Lo tey yàlla xam na ni tey jii tey maa la ko wax fii ci Paco TV tey la Sénégal dina xam yow tey maanaam yàgg nga toj nag te yow yàgg ngaa toj ndax macha allah ndax ku ne Ndongo Lo ne musique ku ne Ndongo Lo ne live waaye ku ne Ndongo Lo ne vent ndax tey li ngay woy nii woy mag la dafa kawe li ngay woy lu kawe la lii ko amul dégg-dégg doonoon naan doo ko xam. non ñun dañuy ay xale nag. léegi nag dama lay bàyyi nga présenter sa bopp sénégalais yi. waaw salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum mbokk yi maa ngi ziar ñëpp képp koo xam ne yaa ngi may bëggee di ma suivre tamit di nuyu waa Pikine waa Ridis Massa Zeng ñëpp maa ngi leen di bëggee di wax ne kat seen doom mu ngi ci yoon. te dama bëgg ngeen jàppale ko ndax fii yaakaar naa ne ku fi dem rek dañ laa jàppale. waaw di nuyu ñëpp nag su ma limee nag damay juum. sama xarit yi sama am di jàmm yi waaw tout daal man daal maa ngi ziar ñëpp daal di leen bëggee. mu ngi noonu mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy Pape Gora Seck mu woy fii li nga xam ne ay woyu naan nan kese la ndax dama ne leen tey plateau bi dafa spécial bi ma indi tey mooy xale bi nga xam ne doomu Pikine la waaye xale bi nga xam ne da di jarbaat Ndongo Lo waaye ki nga xam ne moom mooy ajaratu Jeene Ba Fall di maamam moom bu woyee dafa war a woy waaye bu woyul dafa war a woy su ma fa jógee damay dem ki nga xam ne moo koy vanwal kii dama bëgg nga jëlal ma ko Gora Plan Babacar ndax Babacar li muy vent tamit Babacar li muy vent am na solo defal leen ko micro waaye ci ginnaaw may ñëw ci Babacar damay ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Pape Gora dëgg la gis nañ fi ñoo xam ne seen maam ay waykat lañ ñoom ñu dem fubali gis nañ fi ñu nga xam ne seen nijaay ay waykat lañ ñu dem sëmb waaye yow la moo tax nga juddu nekk xale bu ndaw tànn way tànn musique ak way nu mu méttee lan la way bi nan la ñëw ci yow. waaw balaa loolu nag di ñaanal ki nga xamante ni dafa nekkoon ci man ba nga xam ne dafa ma sori woon muy sama yaay. sa yaay waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana gën a. amiin di gërëm tamit sama papa. waay ndax moom ndeysaan dafa bëgg njaboot. ndeysaan waaw maa ngi koy ñaanal daal suñu borom mee ko gudd fan. amiin sama doomu baay yëpp nag. amiin waaw maanaam loolu dafa nekk loo xamante ni deret la. te don la tamit. man dama judd rek bëgg way. bëgg aar ba ma nekk xale bu ndaw laa ko daan def. jël ay potu tamaate di tëgg fii. xam nga moo tax loolu noonu maanaam am na xam ne benn ko. waaw ndax dafa nekk loo xamante ni samay maam ñëpp ko doon def. waaw ñëpp ko doon def moo tax ma judd rek. waay dëgg la loolu leer na moom mi nga xam ne moom mooy tey suñu artiste bi nga xam ne moom lañ dalal fi nga xam ne moom mooy Paco TV man di Jeza man dalal ko fi émission bu mag bile bi nga xam ne moom mooy mbégte ak bànneex waaye ba léegi ma ñëw ci yow li nga xam ne tey ndax amoo woon ay problème bi nga dàmbalee di way ndax xam nañ ni fii Sénégal dañoo làmboo baaxoo suñuy njaboot ñu leen dugal école mbaa daara
waaye tey yow ñu gis ne da nga doon jeune waaye jël way mbaa amoo ci problème papa waxul wala yaay dàq bañul wala lan ñu ñëw ci loolu. waaw loolu nag mënta ñàkk. loolu mënta ñàkk parce que dañuy yaakaar ne aar bi ba su déggee da ngay tux wala da ngay màndi. wala da ngay def lu bon. waaw nit moom boo bëggee def lu bon moom da nga koy def rek. waaye boo bëggee baax. da ngay baax. waaw mbir bi noonu la demee. daanaa ci am ay tolof tolof nag yi sew. mais bañ demee ba xam ne man lii laa bëgg. lii mooy sama angu. si lañ ma bàyyal ma nekk moo tax fa ma def ci fulla ak fayda. loolu leer na ba léegi dañuy dellu ma bàyyi ko moom mu posé wu ndax am na yeneen yu war a ñëw yu mu war a indi ma nuyu ki nga xam ne moom laa feggool ci sama loxo droite moom mi nga xam ne mooy claviste bi nga xam ne lu mu clavier-wul baaxul waaye lu mu mari mbaawul tamit baaxul moom Babacar nuyu naa la. Babacar lii la li ngay Babacar boo ko sa loxo yow am na yax man booy Pikine yi nag est-ce que xam nga Pikine mooy Sénégal ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi lay seetaan. merci beaucoup. ndeysaan ndeysaan. dëgg la. waaw. daj ci yow. waaw. bi ma seetaan bu yàgg fekk man maa ngi joué bàyyi ma ci xel. bu jékki-jékki gis ku ñëw rayal ma tey. ma gis muy sama yaay di kontaan. depuis loolu nag war ma bàyyi. waaw. ma toog parce que ñu ñëw doon ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi toog ñu naan. da ngeen a civilisé. dañuy bokk dara rek nii def ci fulla ak jom. waaw. mu ngi noonu am na solo waaye ba léegi Babacar yow géwél nga wala géer. waaw man la géer nga géer man gis nga aar bi nag bu leen leeree ni dina dëpp ndax géwél yi jamono ji doo xamee kenn waaye mu nga doon jeune bi nga xam ne tamit yaa ngi si milieu aar te ku nekk aar dafa métti aar ku ne aar parce que aar tey boo defee loksu def sa yenn affaires yi ñu naan diw ñu baal ma borom ñaar tur yi la ba wala tax ku xam aar xam ne dañoo mën a sañse bëgg seen bopp tey yan jafe-jafe ngay ciy am waa yan wax nga ciy dégg ndax day am par force loolu. dëgg la. focus. dëgg la dégg naa dëgg ndax Sénégal booy sóor nit ñoom duñ la sóoraale te bu ñu yekkee duñ la woo dañ koy añ mu ngi noonu moom mooy Babacar damay dellu ci ki nga xam ne moom mooy Pape Gora muy artiste bi nga xam ne jarbaat la ci Ndongo Lo moom léegi dama lay bàyyi nga mayar ma leneen ndax téléspectateurs yi ak mbokk internet yi ñoom doyaluñu barki yonent bi ñoom man leer na ma ne doyaluñu ñoom lan nga leen di may nga ñëw ci ma bàyyi leen rek ngeen doxal def lu leen neex tey damaa bëgg ngeen dëpp télé bi te damaa bëgg Sénégal ñaa xam ne yéen da ngeen a mënoo woon di ko jeex da ngeen ko ne ciix teeku way da ngeen ragal waaw ragal du ko def damaa bëgg tey ñu suus di métti kese ci njekk acca bu baaxee foofu dañuy daal di dem daal di way def lu ñu saf def lu ñu neex ndax tey émission bi dafa ala doome ndax waxoon naa leen mbégte ak bànneex nii lay del demee ay artistes jeune talent indi te moom sax du jeune talent ndax képp ku am talent rek kooku artiste bu mag la loolu laa jàpp acca bu baaxee.
teel a reer waaye Muhammad ñu tuddee borom dina mun a wara mës nañu ko génne ñu dembari na jaral dañu sant danaan day debaraan alas ko bi rabbikum rabbote yeneen bi moo di bale bàyyi Fatima bàyyi Rakaya keroog moo di bale yaa Rasulallah yaa Habiballah xayrul anbiyaa sama géer xayru naasi dem na yaay Lamin yaay Lamin yaay Lamin yaay Mustafa yaay Lamin yaay Lamin yaay Lamin yaay Mustafa mooy Lamin gudd fa laay jooy sama yaay ku ci bëgg a raw say maas fonkal ma sa yaay ndax sama yaay mooy sama xarit yaay mama mooy sama xarit jam dala jaadi faale maam fonk naa la bu du njéemu fande maam faale naa lay yow maam booy booy sama yaay booy ba ngay gone xamuloo xoolal ñi ngay ba ngay gone gisuloo te la xoolal ñi lay gaañ ñi la may toon soo màggee di ko sunnal dina ñaawe soo màggee di ko joyloo dina ñaawe alaaji góor lambaay tere sama mam ja ma soo ji ñang waaw amari ngone rambaay gi ñande ba dali may sa joor la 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 ay c'est man le problème ay nga yàlla sama daan nga jeng do daan même lii même ko lii même ko lii parce que lii xew bu ma la faree parce que saa yi dama kaa topp dana leeral nag fu ma ko faree moom dama koo wër dama koo topp nag topp naa ko de ndax xale bii nii ñu koy war a bëri lu leer laa ni wax man yàgg naa ko sama émission mais tey lay doo ko ñëw te dafa jógee sax joué jaar fii ànd ak clavistem groupe bi ñoo naroon ñëw mais dañoo sonn ndax dañoo jege joué ji doogu ñëw fekk ma fii ndax xew bu rëy dañu doon joué Almadi daal di ñëw fekk ma fii loolu lii ngay way lii laa bëgg nga may ma ko ak Pape Diouf bi ma la faree fële loolu may ma loolu ma doog ñëw ci yow man booyee kii du ma doyal buy woy du ma doyal ñu dem doon di ñaanal yàlla doo daanu jeng doo daanu yoole doon di yaayam gërëm doo daanu jeng doo daanu yoole ñi di la xaar ba leeni ñan ñi di la xaar waaye doo la yemal yàlla ni leen doo daanu tëj naa loolu am na nag ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi daan ñu leer ndax li ñuy def sax teetuñ ko ñoom fàtt nañ ñoom ñu ngi émission ñoom ñi ngay zible ba tax na xale la bu nekk ci yoon dama bëgg ñu teg ko loxo ndax kii wallahi azim war naa mën a yóbbu musique Sénégal fi ko suñu yóbboon ndax li muy way nii kullu ndaanaan boo koy déglu tey di nga xam ne kii dafa mën a way te ku ñu war a jàppale la damay ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy sa carrière tuuti yaa ngi way ay événement yaa ngi préparé album yaa ngi am nga benn label bu lay wër naka yaa ngi def benn single
lan la loolu si projet yi laa bëgg ñu commencé si dugg projet yi lan yan projet nga amal jamono ji nga bëgg a def. waaw man nag maa ngi liggéey maag samay groupe samay xarit yi nga xam ne xawma dul ñoom ndax ba muy metti ñoom la waaye bu neexee tamit su ma dee gor dëgg ñoom laa àndal ndax fu neen lañ ma yóbbu même su ma séegul sax dañ naan ma karat ba foo ne ñëw ñu dem am na lu ñu war a séeg répétition. waaw moo tax ñoom tamit dama leen wax ñu gën a góorgóorlu ndax nit moom boo gëmee sa bopp rek dem ni lii boo ci nekkee dañ ci teg danga ko koy gëm waaw jox ko gëddëm nag waaw di wax nag man maa ngi préparé lu rëy waaw naka àdduna bi yëpp xaar nag waaw nii Dakar Thiès Kaolack tout man bàyyi ma fépp waaw bientôt nag en tout cas man DJ Za ak toute l'équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci Paco TV pare nañ pour di leen ànd ak yéen loolu ñun ñoo ko volontaire wax dëgg fa yàlla ndax suñu xool tey Paco TV ku fi nekk tey kontaan nga ci ki nga xam ne mooy Pape Gora ak ki nga xam ne moom mooy Babacar ndax lu ñuy def ay jeunes lañ te man dama gis si ñoom li nga xam ne mooy jom ak ful ak fit ndax lii ku amul jom doo ko def ndax bëri na ñi nga xam ne bëgg nañ doon ay artistes bëri na ñi nga xam ne tey ñu ngi mbubboo artiste di def leneen te ñoom wallahi azim loolu fekku leen fa xam lu ñu gëm liggéey jaamu yàlla teral seen ndey ndax moom ku ko gis muy woy xam ne ku bëgg yaam la ndax lu mu woy teg ca yaam waaye kii tamit ku ko gis muy clavier xam ne li muy def nii yaam la koy la maam la koy jagleel bëgg na si tekki teral yaay ba tax na ba tey fa laay ñëw jàkkaarloo yi nu muy demee jàkkaarloo yi parce que gars yi xam naa leer na ma dinañ ma contact déjà jàkkaarloo wala birthday wala lan lay demee ku leen bëgg jot wala ku leen bëgg woo ci li nga xam ne mooy seen réception wala mariage nan fan lay jaar ba am leen fan waaw bu ko defee day jël numéro bi rek waaw muy 76 441 88 23 ñun disponible nañ ci lépp waaw ñun disponible nañ ci lépp lu ñëw waaye woo ci loo xamante ni daal ci fulaak fayda la ñu def ci fulaak fayda ndax ñun lépp la ñuy gisee moo xam jàkkaarloo ngénte ceet bongo tout lépp dañuy gisee aar lépp luy aar nekk ci musique yéen a koy def macha allah ma ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Babacar kii faa mu wax ak moom Babs li ngay def doy na waar yow waari xanaa xam bu la gisee nii war dina la kii parce que li ngay di nga jëng doo daanu bii nii waa dina la ci wow loolu moom xam naa loolu moom mais ba tey gis nga sa xarit nga koy accompagner yéen ñaar ànd bi ndax ànd des fois mu am ay nit yi jaxase parce que nit ñi ànd bu rafet la ñuy bañ a gis te mu ngi koy wax ci biir boo xam nee na bu goree bu dara bu neexee tey yéen lay àndal ndax bu muy métti yéen la gis waaye ànd bi des fois doo leen ci am diw kii yaa ko yóbbu wala diw moom moo lay yóbbu doo leen ci am parce que gis nañ ko looy wax ci moom tey ànd bi nu mu demee. ndeysaan. waaw ruubante waaw mais ci dëgg rek. waaw mais mosuñu am yenn ñaawoo yi. te yàgg nañ ci. am naa ay xarit yoo xamante ni. bi ma leen xam. man xamuma ko. dëgg la te moom laa ko jàpp. parce que man li ma wax jikko ba. moom tamit bàyyi. moo tax man moom daal dañoo xam sama jour. ndeysaan. man moom tout le temps ñooy nekk. 4 heures sur 24. lépp lu ñuy gérer ñu koy gérer dañoo ba. ki daa ko gérer ci àdduna bi sax su ko doon gérer. lu mu war a way da ko way. tellement man moom complicité. dëgg la. waaw defal dina leen defal cet yéen cet kay dàq naa ko yéen maa leen yóbbu si ngeen soor Kolda yóbbu leen Gambia people sang leen yéen faa ma sang leen. naa leen boole ak Baye Fall nag Baye Fall civilisé laa leen di booleel mu booleel leen ay nitam ndax moom réew mi xam nañ ko réew mi jox nañ ko bopp Baye Fall civilisé borom li ci réew mi waaye borom actu weekend moom mu ngi fii di leen déglu ba tax na ba tey da nga may ñëwal ci Babacar moom it dëgg la yéenay ànd waaye ba tey programme yi naka lay demee ak projet yi. dëgg la. parce que nit mën nañoo woo. may ñu xaalis bu bari. ñu dañoo bëgg a gérer ñu tuuti. ñu dem. ñu boole nañu programme boobu lañ am. ñu ko xeeb. parce que ñun réew mi. dañoo wàcc suñu bopp. dëgg la loolu lay àdduna. te loolu tamit mooy artiste.
artiste yu rëy. dëgg la. ñoo xamante ne dañuy commencé di recommencer. Showbiz. semence bi di sax ñu fekkee seen bopp mu taxaw. te loolu am na. ñu dañuy wàcc seen bopp. dëgg la dëgg la maa ngi. nekk nag ñu ngi koy joué ñu ngi def ay tournée fu nekk. dëgg la ma xam ci dara. ñu dem ay gàll. ma xam ci dara. waaw laa ilaaha illallaah lan fépp fu ñu dem macha allah. xam naa ci dara marqué seen empreinte ngeen def. nit ñi wax dëgg yàlla dañuy jékki-jékki sax ay message ne ci programme bi ñu gis yëpp lañu def. waaw man fan laa leen gisee ba woo leen loolu lañ ko leeral man fan laa leen gisee ba woo leen nga loolu rek comme ci programme laa leen gisee dugg ci géew gi siif na leen xoolal dañuy dagg lii wuy ma man ñu dagg ko wuy ma pour xamal leen ni waaye nag gis nga ñaari booy yi ak groupe bi yàgg naa leen topp dama leen topp man xam nga man déjà dama doon ko doy waar man samedi yi du ma nelaw ndax damay dugg ci boîte yi xooli artistes yi dugg di génn waaye ñoom dama leen yàgg topp ñuy joué lu doy waar fu ñu joué nag fu ñu joué tàndibeer bu ñu joué wala mariage wala jàkkaarloo bu ñu fa jógee marqué seen empreinte ndax li ñuy def dañ koo mën tarkalla macha allah laf cat laf bouche ñoom li ñuy def dañ koo mën ndax man topp naa leen nii dama leen loxati ji si programme indi leen ci programme dama leen loxati si programme indi leen ci programme Paco TV moo tax sax gisoo leen bongo maan yeeg tëggkat yi waaye groupe la pour ñi nga xam ne tey bëgg ngeen am li nga xam ne moom mooy seen numéro dama leen koy jox muy bu seen bu mu jokkoo 76 la 441 88 23 boo leen jotul ci boobu mën ngeen woote si 77 093 84 20 groupe Ngéwél gi dañoo disponible ci lépp anniversaire baptême yaakaarloo lépp tour famille sax boo leen woowee incha allah ñoom dinañ la ci teewal ndax xale yi dañoo am talent waaye rëy ñu te lu ñuy def dañ koo bëgg à part am nali masa yake mogomake sete jonye fo alla kelkele wulisi nogoro kunte diminna wulisi nogoro nyate diminna ka wulisi nogoro fayna kile ite ala tanno dongo do nebolu kele muy noonu ñu dellu si waat fi nga xam ne mooy plateau bi nga xam ne bu yàgg bi nga xam ne tey maa ngi ciy ànd ak ay artistes yu mag ay doomu ndaanaan waaye dañuy dellu si waat fi nga xam ne mooy studio Néné Diallo première dame ba tax na maa ngi doon def benn petite pause ndax internet yaa ngi commentaire yaa ngi jolli man def na nag rek wala tey leen mu ngi ci musique xale yi nañ leen ko indil da bëgg ñu ñëwaat directement ci lu neex nga may ko waa télé bi rek tey dama bëgg nga woyal waa télé bi ñu teral la ndax fii mooy Paco TV ñëw nga daj dëpp gi ñu dem xool yi nga xool leen li bëgg rek ndax tey moom balaa nga fi génn dañ fi génn ak permis génn fekk oto lu leer laa lay wax Pape Sow laa lay tegal ak bay facilité lu leer laa lay wax aja
Madam
man léegi sax j'ai pas les mots sérieusement j'ai même pas les mots à dire ce jeune talent waaye kii Sénégal damay waxaat bu bëri wax Sénégal barke Seydina Mouhamed yéen a ngi billaahi wallaahi kii ku ko jàpp woykat ki ko bàyyi woykat kii li muy woy da koo teg ci temps teg ko ci heure waaye teg ko ci artiste li muy woy da koo xam kii ku mu bàq say maam say fandalu maam dinañ jóg de bu ñu nekkoon sa àllaaxira dinañ jóg yëngu lu leer laa di wax waaye kii nga xam ne lu mu jamul baaxul man gis nga billaahi wallaahi gis nga Paco TV nag moom yóbbante nañ ma ci yéen léegi laa koy jot message boobu nee nañ ma seen 1 an ñiy fête yéen ñu la koy woy loolu moom leer na ma pare bay faat civilisé yónni na ma PDG joxe na ndigal xale yi joxe nañ ndigal nee nañ daal yéen yaa woy seen fête moom ñoom ñoo ko moom loolu moom ndax seen xol feex seen xol a sedd ci yéen loolu moom seen xol daa sedd de non loolu moom dañ ci def lu ñu mën sax waaw ndax yéen moom franchement borom baax ngeen te tamit man mënuma wax sax wax ju bari quoi baax ci Serigne Bamba mënuma wax ci nit yéen wax yu bari parce que man sama xol dafa gaaw a fees waaw mais nu ma leen doon daal leer na man leen di ñaanal affaire gën na saawaan baawaan ngeen am fu nekk télé ci baax ci Seydina Mouhamed amiin ñu waxtaan ñu waxtaanee tëj waaye duñ tëj fii ndax dañuy musique def ambiance tey pare nga pour suba teel musique bu la woowee nga dem wala jëri bone wala art bi tey label bu ñu la bëggoon tey ndax xam naa ni fii boo fi jógee incha allah label dinañ la contacter woo la seen label The Best ñu ngi gis ay label tey pare nga vraiment musique ñu woo la suñu la wooyee ci label nga wax toog ak say waa kër toog ak sa ménage est-ce que pare nga tey di xaar loolu label bu ñu la wooyee est-ce que dañu leen wuy ji wala da nga nekk si sa carrière solo ba pare yow. waaw man nag loolu moom maanaam li ma mën a wax gis nga fii àdduna la ku fi dem dañ laa jàppale amul nit kuy dem moom kese la jàppale ñu waaw tey Babacar mi tey même bu doon jee tamit ci programme mënul jee di woyal boppam di dëggal boppam waaw man pere naa ci loolu waaw pere naa ci loolu bu baax kon may woo ki nga xam ne mooy Matar Subatel sama papa la maa ngi koy woo ci mu jàppale ki nga xam ne moom mooy Pape Gora waaye jàppale waale ki nga xam ne moom mooy Babacar ndax ñoom ñaar mbur ak soow la kenn mënul dem bàyyi sa morom waaye fa laa jaar di woo tamit The Best mi nga xam ne mi ngi amal sax li nga xam ne moom mooy kaay ko ba fële si diwaanu DSTV bi moom it maa ngi koy woo mu xool ndax jeune talent yi la nekk di wane waaye kii tamit ku ko jàpp talent waaye ku ko bàyyi talent Jirikone production yooyu ñu ngi lay woo ci li nga xam ne ci encadrement ki nga xam ne moom mooy kii di Pape Gora Seck waaye ba tey damay tourné ci ki nga xam ne moom mooy Babacar moom it mu ñu ñëwaat ci tuuti ci moom ci ay question Babacar li ngay def doy na waar bébé yo waxal ak sa waay Babacar macha allah moom it mu doon jeune bi nga xam ne li muy def mun na ko ndax ku gis li muy tëgg nga nekk Benjamin wala nga nekk Iboy wala nga nekk sama papa ji nga xam ne waaye maa ngi fàtte turam moom waaye xam ne ku may wax waaw Miss Konaté ku ko dégg xam ne kii naanaan la moom it ñu war ko bàyyi xel bàyyi ko ndax war naa mën a bokk ci ñi nga xam ne ñu war a jàppale aar la ñu war a yóbbu aar Babacar tey nga gis tey lii nga koy def si géew nit ñi di kontaan yaa ngi koy wax sànq def nga ko passé ay réalité tey ban yëg-yëg nga ci am boo koy def tey ban yëg-yëg ndax bi nga koy door métti na ba tey nga toog télé di ko wax tey ban yëg-yëg nga ci am. waaw yëg-yëg bi mooy di kontaan ci ñi nga xamante ne tey jii des fois damay joué sax pare nit ñoo ne li ngay joué dafa neex. ndeysaan. imagine toi yow kooku bégal bi nga ko bégal. feccloo bi nga ko feccloo. way bi nga ko wayloo. dëgg la. loolu rek bànneex la ci man. bànneex. moo tax ñun aar bi dañ cee nekk nii. utuñu ci xaalis. utuñu ci jigéen. mais dañ koy def pour dëggal nit ñi ak bëgg-bëgg. ak gëm-gëm tamit. parce que comme ni ma la ko waxee woon sànq rek. tuuti naanu dañoo opté ne lii la. dañ koy jox àkkam def ci lu ci war. ndax àdduna soo ci nekkee rek yow da ngay ñaan yàlla. avancé ci li ngay def. dëgg la.
da ngay ñaan yàlla avancé. jóge ci level bi yéeg ci level bi te fa ngeen toll ndax tey ku leen xooloon ci ca ginnaaw ci tuuti ngeen doon tëgg ay affaire waaye tey ngeen dem ba seen tur ñëw ci ay télé kon sant yàlla war na jaaw. waaw dëgg la moo tax man des fois su ma nit waxee ni yaa ngi ci niveau bi dama naan noonu ma nekk ma ci niveau benn. dëgg la tax ngaa woyof. waaw nit day wax sax des fois damay jouer dara dugal statut sax kenn commenté dafa am li ngay kii ma ne noonu lu bon bi. moo tax du ma bàkku wala may ndamu. man saa mooy jouer damay yaakaar ni ci laa gën a doon cuune. ci laa gën a joobaat nag. parce que liggéey même soo maîtrise loo mënti maîtriser. lépp loo gis day amaan ñàng. ndax maa ngi bëgg a ñëw parce que yow Babacar gis sa bët yi xam ne yow noptaan moom nga doon naloo guddi ndax li ngay def nii guddi nga koy liggéey yow leer na ma lay tëj sa néeg di déranger seen waa kër ndax li ngay def liggéey la de. waaw liggéey la laajte. waaw loolu maîtrise la laajte ak liggéey. ndax lii ay xaw ma fukki pëj ak kii xaw ma nan laa koy compter sax sa baaraam bi ko jàmb ak muy neex loolu liggéey la laaj. waaw liggéey la. ak te tamit dañoo gis dañuy léegi dañ cee bëgg parce que tey bu ñu xoolee ku mel ne Benjamin yóbbu na fi li nga xam ne moom mooy affaire de pianiste fu sori. te léegi dañuy ñu ngi ciy bëgg di lancé wu lan ngay wax dañu bëgg lancé wu ci li nga xam ne mooy art bi ngeen def dañ koy jàngi wala dañ koy jéggaane wala. waaw affaire bi parce que man li may def nii. dew ma école jaaruma école. dama la loolu Thiaw wala dana ñëwee nii. waaw dafa doonoon benn bëgg-bëgg rek. dama doon nit koo xamante ni avant may dugg ci clavier dama doon jàng. après ma bàyyi jàng def formation di liggéey courant. nekk électricien. def ci sama man dama doon koo xam ne lépp lu ma nekk. ci ak yeneen bi moo lay fay suba. yàlla taal. léegi après ci laa gisee lii ma koy gis benn grand bu ñu naan Issa. ma gis ko muy joué affaire yi neex na quoi. ba ñox ba saa yu joué fenn rek damay dégg rek mu jaral ma lu mu sori naa fexe ba dem foofu mu ne noonu lii moom bëgg naa ko. parce que sama benn mag bi ñu naan Matar Sène commencé moom tamit di ko joué affaire yooyu noonu mu ne noonu lii moom bëgg naa ko. mu jaral ma yëkkati sama xaalis jënd sama clavier di jàng nag daj ci lu nekk nag léegi ci lu nekk lii du sa domaine lii waaw doo tëggkatu sabar doo lii doo lee mais lépp gëm sama bopp rek lépp lu ma nekk ma xër ci ne lii la xam nga ba yàlla def ni jaay ma sama bopp sax mais dama bari ñoo xamante ni sax tey fan sa la. waaw dañ koy bëgg am ñoo xamante ni tamit dañ koy joué dañuy joué clavier. ngir yow gis sa jëmm ji. ndax man am ñoo xamante ni tamit dañ may woo naan ma maas yow dañ lay bëgg affaire yooyu noonu. jox ñu ay affaire ma leen di jox ay affaire di leen envoyé ay vidéo di leen ko parce que man soxla ma ñaan ma. des fois damay joué benn affaire mu naaj benn booy claviste envoyé ma message ne ma lii nii fan nga ko joué ma ne ko fii. te am na ñoo xamante ni tey jii soo leen ko kii woon ñu ko def. ndax da ngay fii tey da ngay boo dem war a seeti nit. bu mu jox la ay affaire sax. bu mu jox la ay accord affaire yooyu nag. parce que nit moom tëttagul rek mën dara foog mu am ñu ko jàppale comme ni ko Pape Gora waxee. mais da ngay dem ba seen buntu kër ñu nekk seen biir néeg sax ñu ne la damaa génn nga gàdduwaat sa clavier moo tax lépp looy yëngu rek soo ci dajee lu métti par force day fay te lépp lu ma ci mënti daj mu métti rek. damay gën a yokk effort ni lii nga dinaa dem ba bis boo xamante ne tey jii. da ngay toog si man maay toog fi ma toog nit ñi di ma fekk si. day am incha allah. incha allah donc mu ngi noonu damay delluwaat ci ki nga xam ne moom mooy kii di Pape Gora nekk jarbaat ci Ndongo Lo ma fàttaliwaat leen ko ay gën a kii leen waaye di fàttaliwaat bu mu jokkoo yi dinañ mën a jotee benn bi di 76 441 88 23 ma bamtuwaat ko 76 441 88 23 waaye beneen bi nga xam ne mooy beneen seen bu mu jokkoo di 77 083 84 20 ma bamtuwaat ko 77. 093 84 20 groupe Ngéwél gi ñoo toog fii tey ba tax na ma indi moo suspense boo ko déggee dama la koy laaj tey lan moo la gën a nakari ci ba nga tàmbalee way nga xam ne yow parce que boo toogee yow kese xalaat ko dina doon lay jooyloo wala li la nakari lan moo la nakari après ma ñëw ci li la neex. waaw man bés nga toog rek ci musique lii ngay def. dund ci la nakari ba nga yëg ni lii nakari na ba ci kanam yàlla ba saa ko xalaatee am li la métti waaye am li nga xam ne moo la yokkaat pour nga gën a liggéey ran la. waaw maanaam aat bi boo ci nekkee ci dégg lu ne. dinañ la si waxal lu ne.
waaw man dañ naa si loolu lu bari ndax damay woy des fois gars yi may woy xam nga woy génn ñu naan ma moom da nga woy dara baaxu si affaire yooyu noonu xam nga léegi ba demee ba sa kër ba dëgg sax la ay bu xalaatee da nga doon joué loolu ñu doon wax la bu la tuyee rek da day xaw a touché quoi man lu tax man nit di wax lii dama li ma joué ma nekk ma def ci loo xamante ni war naa ci mën a bëgg loolu laa demee mais après dama naan non comme ça wax nii ne ma baaxul foofu ma gën a xoolaat sama bopp. léegi loolu mën naa ma baaxul su ma demaatee programme ba jëmmi borom. foofu ma indiwaat sama maay gën a jóobaat gën a liggéeyaat. waaw man moom dañu naan su dee nag da ngaa jiyee programme xam nga tey micro nii sax xam nga bu la nit ñi xoolee rek. ak géew bi nii da ngay tiit. dama daan mooy jekk saa yi di lox. xam nga micro di watte muy jël di fay ñi di ma reetaan affaire yooyu noonu. mais xoolal tey damay woy génn nit ñëw di wax ci man loo xamante ni tey dama naan dégg sa ñu ci man. waaw ba léegi ma ñëwaat ana lan moo la gën a neex ci bi nga duggee ci aar ba léegi nii lan nga xam ne dund ko ci aar mu fay la ba nga xam ne tey bi nga naan bu fa yemoon sax mu neex la lool nga dund ko même bu dee ak as tuut la wala ab wax bañ la wax wala ab yëg-yëg bi nga am nga kii wala ma demaat ñu xool publicité ñu ñëwaat nga wax ma ci li la gën a neex. Sete jonye fo Allah gele gele wuli sinoro kunte diminna wuli sinoro nyate diminna ka wuli sinoro fayna kile jide ala tanno dongo mu ngi noonu ba tey ñu nekkaat ci plateau bi yàgg bi de wax na leen tey émission spéciale ndax tey doo ma kii doo ma leen ndax kuy dem Màkka ba dese Kaaba ga moom nga yow da ngay def li ngay def daa dem tourné ba tey ba nekkoon ci li gën a neex lan la. waaw man li ma gën a neex moom bari na ndax maanaam ngay bégal doomu aadama rek dafa neex waaw ndax day des fois damay dem di taxu fële wala nit dégg sax ne ah am wala dem mooy dem booy fay dafa leen jaral ñun ñi def parce que yaay naa ne bu leen dem de mais dañuy def lu tuub làq pour dem xool li Pape Gora di def foofu. parce que la lañ fay jëlee ba neex. loolu la neex. di bëgg doomu aadama yi doomu aadama yi loolu tamit nekk lu ma gën a neex. jar na ma ñëw ci nga xam ne moom mooy Babacar même question bi ma ñëwaat ci yow dégg nga li ma ko laaj nit li nga am loo xam ne moo lay gën a nakay ba saa yoo toogee mu ñëw sa xel da ngay focus ci li ngay def waaye dina lu métti confort ak li nga xam ne moo lay neex ba boo ko yëgee rek nga yëg bànneex loolu lan la. dëgg la waaw man moom li ma gënoon na xarit bari na li ma gënoon neex tamit bari na. ñëw ci rek ñu xool bari mais maanaam daal li ma gënoon na xarit daal ci samay début la woon quoi. ci samay début comprendre ma woon xam ma woon xam nga da ngay dem di jouer sax ñu naan kii mënul affaire yooyu noonu. xam nga mais loolu tamit metti woon na ma trop. parce que ku opté pour def dara. pour bégal ci ay nit. nga ne ko mënul daf lay metti. xam nga bañ na ko ba loolu bi ma dalee sax en tout jour boobu nelaw ma. bi ma eggee sama kër. mais dama def le tout ba ki doon wax loolu noonu ci boppam. moom ci boppam moom laa joué ba mu fulli ba ci benn jour. loolu lay door laaj ma sama numéro ba woo ma pour ma ñëw joué ko. loolu lay door. ba ma mujjee koo joué xam nga. moo tax affaire bi soo ci nekkee moom jom la ak fulla ak fayda rek. te ci li ma gënoon naqari dafa wëlbatiku doon ci li ma gënoon neex fa la jógee. ndax bi ma woowaatee ma xam ne kii nii moom dafa xam ne booy bi job na. moo tax mu woowaat ko. moo tax li ma gën a naqari dafa jógee ci dafa ñëw ci li ma gën a neex. waaw carte gi dëpp. carte gi dëpp. carte ko dëpp mu ngi noonu mu am solo lool ba tax na ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur yi ndax wala si ñu ngi may signalé ni temps bi jeex na te bëgg naa balaa muy jeex ñu dafa am lu rëy dajee ko ambiance Sénégal toj dëkk bi yëngu la xam nga jamono Sénégal dafa bëri stress di ñaan jàmm nag ci Sénégal te yéen xam naa jàmm ji na ko ndax jàmm ñeen déggoon ci xol nit ñi neex-neex bi loolu rek jàmm la lu leneen la ma bàyyi la nga tàggatoo ak say fans tàggatoo ak say téléspectateur waaye fii nag doon gëj
fii doon sax xam naa koy faax nga leen invité moom. su may gis di invité ne moom booy dañu war a ñëwaat yooyu ayca waaw maa ngi tàggatoo di tàggu ñëpp di remercier de passage Bouba Diouf waa groupe Ndioufène di leen remercier de passage bu baax Bouba Diouf Mame Balla Diadji Paamu Ndaw booy yëpp daal ku leen jum caacu gaa yëpp maa ngi leen di bëggee le grand temple major tamit Bouba Diouf koo xamante ni fépp fu ñu ko soxlaa day bàyyi itam yëpp dafa demoon sax tey day ñëw mais xam nga nekk ci ay xat-xat programme bi voilà moo tax ñëwul di ko gërëm tamit moom tamit yokk nañ ci man lu bare jënd clavier ñaari clavier jox ma ko xam nga loolu moom ku la ko defal moom waaw ba pare bëgg na la jàppale mu doon temple major tamit bu mat place am boo xamante ni moom mention spéciale am Bouba Diouf waaw loolu rafet na bu baax a baax ma ñëw ci nga xam ne moom mooy saawaay booy may gars yi looy ñooy nuyu ak ñooy tàggatoo après nga ñëw nag ci loolu neex yow loolu neex rek defal man pare naa ci de waaw noppi na di nuyu sama papa sama xarit sama lépp waaw di ñaan tamit sama yaay suñu borom gërëm ko te xaaral ko dañuy gën a kawe waaw di nuyu tamit sama rakk yi ñoom ñoo laa nekkal di Mama Daaro moo xam ne Ndeye Seck Baye Moussa bi ak sama doomu baay tamit di nuyu tamit sama waa koñ 6e sens jàppale di si ñëpp maa leen bëggee sama xarit Thiama Ahmed Sarr Ibzo Mbaye Diagne ñëpp daal maa leen bëggee waaw sama waa atelier nag ci Fara Ndiaye ki nga xamante ni mooy Cheikh ak Adama Diallo waaw ak Baara mu ngi loolu léegi téléspectateurs yi nga xam ne ñu doon suivre seen li nga xam ne moom mooy mbégte ak bànneex àndoon ceeb di Géza waaye mu fekkoo ki nga xam ne moom mooy Babacar ak ki nga xam ne moom mooy Papa Gora Seck ñu doon ñëw fii def fii li nga xam ne tey gis ngeen Sénégal yaakaar naa ni képp ki nga xam ne yaa ngi doon suivre li nga xam ne mooy émission mbégte ak bànneex tey soxal doy na waaye dégg nga naan way ba tax na gars yi ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ngeen jàppale ñi nga xam ne ay jeunes talent lañ waaye ñu mun waaye ren maa ngi ñaan gars yëpp maison de production yëpp ubbi nañ bunt yi numéro yi jox nañ ko di ngeen ko gis si bas écran yi ngeen jàpp ci ndax ñii ku leen bàyyi musique waaye ku leen jàpp musique ma ñëw ci nga xam ne moom mooy Papa Gora mu tëj waaye su ngay tëjee dama lay ñaan nga wayal ma ci sama benn cousine Asi maa ngi lay souhaité joyeux anniversaire moom anniversaire am tey la 15 jours Asi mu ngi dëkk foofu sama Sam Guédiawaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax dafa sama cousine bu baax la joyeux anniversaire longue vie santé prospérité yow loolu doyul bëgg naa nag nga ñambaasal ko si Asi Fall. bu dee dañuy ambiance noonu. dañuy ambiance. acca loolu def baax na tey tasaare rajo bi télé beeg yëpp na fépp yëngu dëkk bi na toj waaw loolu laa bëgg dëkk bi na yëngu Pape bu dara sedd na lépp yëngu dama bëgg de. waaw dëgg la te waa télé bi bëgg na. acca bu baaxee ñu dem bu baaxee rek ñu dem. Mother
Asi yow Asi bi Asi ñëw na waaw yow lañ doon xaar ndeysaan waaw waaw Asi ñëw na Asi baru waay na la yow lañ doon xaar ndeysaan waaw waaw bis bu dellu si dafa neex Asi ndeysaan dundal ba mu yàgg lool ba samay di baawaan sama cousin ba Joyeux anniversaire waaw Asi Fall ñëw na ndeysaan waaw waaw wooy ñëw na Papa Goro waay ñëw na moom ngeen doon xaar waaw waaw lu leer ya Papa Goro ñëw na ya Papa Goro yegsi na war na Yàlla jàmm laa lay yéene ndeysaan waaw waaw li ko waral mooy lool jooli li muy lay lay jàmm laa lay yéene waaw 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 xanaa xamoo ni Yàlla dina ñuy jaam ndeysaan wala boog mel ni moo ci yéene Babacar saa yu ma yeewoo kii di jàng wala bani Yàlla ndeysaan Yàlla dégg woo ma ni boppam jaxlaan am nañ dinañ ko jot mu ngi maamu daay amul baay juru kenn kenn juru ko lii ngay man ma boppam mu yaay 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 fii mooy Paco TV Papa TV ñëw na ya DJ Sa ñëw na ya Baye Fall yegsi na Jokk yaay Muus ñëw na ya Bleu ñëw na Nene Sow ñëw na war na Yàlla jàmm laa li yéene Babacar ñëw na añi ne yaay Babacar ñëw na tey mu ngi gaañu am yaa si neexi yaa tegal xale yi Babacar ñëw na añi ne mooy sa yaay yaay ma liggéey ba deway naa la sa demee ba fay ree sa may ba ma nee Babacar yaay bégal na ñoom kay dëgg laa ah waaw merci beaucoup mu nekkoon li nga xam ne moom mooy seen émission Mbégte Bànneex gis ngeen xale yi nga xam ne def nañ ko fii muy groupe ki nga xam ne moom mooy ngëwël gi waaye di leen bëgg bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Babacar ak ki nga xam ne moom mooy Pape Gora Seck merci beaucoup à vous à bientôt ñu ñëwaat ci yeneen artistes gis ngeen ñi fi jàll yeneen artistes nañ fi ñëw waaye ñii ñoo fi fay merci beaucoup à vous. bëggal dafa dégg dama bëri